mooy actualité réew mi. voilà ndax gis nañ ne temps yi réew mi yëngu na. arrestation yi bëri na. gars yi aussi ku ci ne yaa ngi wër yoon boo jaar pour daw. mais daw yi nga xamante ne ji ancien régime bi ñu fi nekkoon ñu ngi koy def naka nga ko jàngatee d'abord. comme kan comme ku ci mel ni Madiambal mi nga xamante ne njëkk na dem. aéroport gars yi ne ko mënoo génn. mais fexe na ba def ay porte xool yoon ba nga xamante ne jaar na fi ba génn réew mi. waaw parce que loolu day wanewaat benn faay bu ndaw bi nga xamante ni moo am ci suñu autorité judiciaire yi. parce que tey am na loo xamante ni peut-être faa mu am pour ëllëg ñu gën ci bàyyi xel quoi. xam nga tey li Madiambal def bu ko deful woon ëllëg keneen da koy def quoi. xam nga mais nag du lu bees yàgg na fi am. mais Madiambal man en personne moom laay waxal kilifa la. te am na loo xam ne waru ko quoi ñeneen la war. te boo koy déglu muy wax. da ngay naan bërëb bi ndeysaan li muy wax yëpp dëgg la quoi. mais mënuñu la woolu di la jiiñ ay millions après nga daw mu ngi mel ni ñu lay jiiñ tëmm ngay seccoo. yéelu lii quoi comme ko olof di waxee day gën a dëgg li gars yi doon wax ni dëgg la quoi. xam nga sa tey dëggal na ko quoi amul kenn ku ko mën a layal quoi. sa kilifa du daw tey say njaboot téenun leen. du ma ne daw bi nga daw moo tax ñu téye leen. parce que ñoom it dañoo am ak problème ak justice. mais tey na bàyyi lépp lu mu jàpp. ñëw taxaw njabootam ñëw réglé waale problème am quoi man loolu laa am pour lu ma koy wax. mais daw bi war daw quoi beneen bi mooy mbirum Pape Malick Ndour bi may dégg. Pape Malick fa laa bëggoon ñëw nii sax. waaw xam nga waaw Pape Malick ndaw la nekk politicien nekk opposition ñi ne waroon pouvoir xam nga démb doon na jéem a génn maa ngi koy dégg mu ne dafa amoon ay voyage affaire bu mu war a réglé ji. gars yi tey ko peut-être. daa am rapport bu ko tudd buñ ko réglé ak moom ba pare peut-être dinañ ko bàyyi mu dem bu dee moo def ñu téye ko parce que tamit ñii avant ñu leen fal dañ doon wax képp ku jël nañ réglé problème bi. comme tey ñoom ñu ngi si loolu di ko réglé. amul kii laa àndal amul kii ku jël daal nañ réglé li nga jël ñu récupéré ko quoi dugalaat si réew mi ba réew mi métti na de. ni may waxee yow nii cigarette dañ koy yokku. ni may waxee yow nii mburu léegi dañ wàññi poids bi. te yooyu yëpp saa am na loo xamante ni tey ñu ngi koy jiñ ay nit tey ñooñu ñëw di confirmer liñ leen di jiñ ñu dëgg la quoi. tey xaalis boobu yëpp mën nañ ko dajale defaat ci réew mi. réew ma suqali ko waat ku ne gisaat sa bopp ci réew mi quoi. macha allah donc mu nekk ay kàddu yu am solo donc Madiambal loo koy wax mu ñibbi si. non dafa war a ñëw am na pôle d'avocat. bu fekkee deful dara sa gëm na ni deful dara. mais est-ce que dem bi mu dem ni du yokk penam parce que yoon soxla la nga daw dem. te alors que yow yoon notifié na la. ba jox la sa convocation. non day yokk xar mi karaw même bu dul dara daw bi mu daw nii rek buñ ko ci àttee da ciy tëdd. waxantuma la ak ñu jiñ la leneen. mais tey kilifa la dafa waroon taxaw am na pôle d'avocat ñu ñëw taxaw layal ko bu dee defut. dañ koy bàyyi parce que fii am na ñoo xam ni nee nañ def nañ justice dem àtte ne def ñu bàyyi la ñu njibbi. ñun jàpp ni danoo def ñu ngi si jeel bi buñ demee ba xam ni defu nit dañ leen di bàyyi ñu njibbi ndax. man dama gëm ni état amul intérêt di tëj ku deful dara quoi. jàpp naa ni peut-être ki ñu tëj rek daa am lu ñuy wër bu ñu ko gisee ci yow dañ lay bàyyi nga njibbi quoi. man nag waxuma man faruma ay parti bi wala parti bi mais juste analyse yu ñuy def mooy li ñuy gis di ko wax quoi. sa ñun ñëpp loolu la ñuy gis saa yu xëy dañuy déglu journal dañuy topp réew mi nu muy demee quoi. d'accord mais ñi nga xam ne jàpp nañ ni danoo def ñu ngi si jeel bi bu ñu demee ba gis ni ñoom defuñu dañ leen di bàyyi ba si caution bi nga xam ne Wally Seck moom la dugal biñ koy wax 210 millions yi. état justice nee na même bu fekkee defut lu ñuy wër si moom gisuñ dañ ko koy delloo loolu mooy yoon. kon moom na ñëw régler problème bi bu deful it dañuy naan defut après mu taxawaat. waaw parce que am na ñun fi ji ñun après justice xool gis ni deful ñu bàyyi leen ñu njibbi am na ñoo xam ni justice dafa ni def nañ ñu jàpp leen. d'accord loolu la quoi. d'accord réew mi tamit faa ñu régler ko. voilà donc ancien régime bi ñu gis ne ku ci ne yaa ngi xool yoon boo jaar. waaw première fois bi ci Mansour Faye lañ ko njëkkoon nemmeeku. dem aéroport ñu ne ko mënoo dem. ba mu demee yoon daf ko teg loxo. deuxième fois bi gis nga Madiambal moom tam mu ngi xool yoon bu mu jaar ba far rëcc na gaay ba dem. troisième bi gis nga Pape Malick démb lañ ko notifié. ne ko mënoo génn réew mi te yoon daf la soxla. mais heure bi lan daloon daal ci Madiambal nan maytu mu dal leen ci ndax bu fekkee nit ki da nga koy naan mënoo génn rek bàyyi ko mu njibbi sa justice war ko topp. bu rëccaatee bii pas tamit problème day amaat rek. nañ leen surveiller. ba lijjanti seen problème ba pare après ñu bàyyi leen ñu dem quoi. mais ñoom yoon yi ñuy jaar ni di daw di dem ku ci ne di xool foo jaar est-ce que jotul ñi nekk seen ginnaaw xoolaat seen bopp tiit. ci non mun nga rafet njort sax mun na bañ a nekk daw sax mun na nekk voyage. affaire parce que gars yaa gënoon tukki xam nga tamit xam nga. doy na waar loolu quoi mun nga ko bañ a tuddee daw sax mun nga jàpp ni peut-être dana am voyage affaire war ko dem régler ji xam nga. par génn fekk ni ñoom dañ leen notifier seen tur. dañ leen dafa am lu leen tudd quoi. mënuñu génn quoi xam.
boo nee daw day xaw a nekk. day xaw a nekk lu doy waar quoi ci réew mi comme mooy loolu quoi. mais noonu lañ ko mën a kii parce que. waaw loolu la opinion bi di wax. voilà mais xam nga man mënuma toog ci xam nga télé bu mel nii. xam nga activiste. dinaan daw quoi parce que tamit nit ki lépp li ngay wax da ngay jël say responsable. kon yow da ngaa jàpp ne dawuñu quoi. non jàpp ma loolu quoi dama jàpp ne dañu waroon dem voyage am lu ñu réglé ñëwaat quoi. est-ce que yow nekkoon ne di wax waxu. non noonu laa mel parce que tamit bu nu dawoon it damay taxan danoo daw parce que ma jàmbal li mu def dama jàpp ne daw la quoi. mais ñu may Pape Malick Ndour ak ñeneen parce que tey Mansour Faye la preuve 2 fois la ko def. 3e fois bi lañ ko signal ni ko mën na génn diggante bi muy waaj a génn justice ni ko kaa ñu xool problème bi ñu ko xoolee am nuñ ci gis mu xaw leen lënt. ñu téye ko après finalement ñu seetal ko. mu war a dem voyage yi lijjante yi loolu la rek quoi. mais Pape Malick est-ce que yaakaar nga ne convocation bi mën na ci génne noonu. donc bu dee moom wóolu na bopp maa ngi lire benn publication am li mu wax bu dee dëgg la. tamit justice dañ koy mujj bàyyi après mu dem liggéey bu dee moo def it dañ koy téye am. waaw man bu bëgguma ñuy wax naan ay kii détenu politique wala dara quoi. ok waaw bëgguma ñuy wax loolu quoi. macha allah donc mu nekkoon aussi ay analyses yu pertinent ci côté. arrestation yeeg yi nga xamante mais limogeage yi nga xam ne ñu ngi koy limogé. ancien kii mooy ki nekkoon ay DB directeur police ay DB ak bi nekkoon aussi frontière Gambie très bien xam ñu dax leen parce que tey jii ànd nga ci limogeage boobu nga xamante non bu police ay DB bi parce que affaire justice tamit dafa xaw a doy waar doo xam ne ci suuf quoi da ngay dégg nii rek parce que ñoom seen lépp dafa am secret xam nga nekkul ñoo xam ne dañuy génn di fësal li tax ñu dàq ñee peut-être ñoom seen biir def nañ enquête ba xam li waral ñu dàq leen ñu tëbal leen quoi. mais selon ñun lu ñuy gisee ci kaw mais ñu bëri dañoo jàpp ne ci gars yi ni ñuy senne frontières yi ni muy senne ak bu fekkee ci loolu la nit ñi jàpp opinion bi lu ñuy wax mun na bañ a nekk réalité bi quoi li si suuf mun nañ ko bañ a xam quoi mun nga gis nii lii rek ci kaw mais police Sénégal dama jàpp dañ sàngu rek mais nelawun quoi ñun dàq nii man bu AIBD bi ma ko déggee dama ni non waruñu ko woon dàq parce que moom au moins def na effort ba téye waa ji génnut quoi léegi nag bu dàq dee am ñi nga xam ne peut-être ñoom ñoo ko jàppale mu ci ñooñ la mais est-ce que moom bokk ci doo xam li waral ñu téye ko dàq ko doo xam moo tax côté boobu dama ci xaw a maanu tuuti parce que sunu police ay jàmbaar lañ quoi sunu gendarmerie nationale tamit ay jàmbaar la xam nga kiiwu Gambie bi tamit lu tax ñu kii ko doo xam li ci biir mais enquête bi ibbi nañ ko d'ici 1 mois dinañ xam réalité bi dinañ ñu tegal film bi yëpp nu mu demee quoi. tey da nga ciy wax. après réalité bi génn. ngay rëccu lu tax nga waxoon ci lii fekk li nga wax ak la am bokkut quoi. moo tax képp ku ciy mën a wax. na nga xam fi ci yam parce que enquête bi bu génnee mun nga ci am gàcce quoi. d'accord.